kon dañuy woo ci micro bi Serigne Amar Lo bu autorité du waqf moom itam mu am lu mu jàllale cheikh bi junju na ko léegi collaboration projet bi association bi ak autorité du waqf loolu tàmbali na ci ab partenariat boo xam ne ak gunge lay doon ba waqf bi tegu ci loi réew mi waaye ñu gunge ko ba mu am njariñ jëm fa mu war a yegg incha allah kon Cheikh Amar ñu jégalu la invité la ci micro bi yow itam nga jàllale sa contribution di ñu gën a leeralal lan mooy wax selon la loi instaurée par l'État du Sénégal. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. bokki jullit yi bokk yi teew ci jataay bi tey ji ñu ngi nuyu ñëpp di ko tàmbalee ci kilifa yi nga xam ne si ñoo jiite jataay bi di nuyu al ustaaz docteur cheikh docteur Mohamed Ahmed Lo di nuyu a cheikh Ibrahim Lo di nuyu sama ustaaz sama sëriñ al ustaaz Alioune Sall di nuyu Ababacar Samb mi nga xam ne si moo jiite inspection des daara di nuyu président wu association bi ci wax ju rafet kàddu yu rafet yi nga xam ne si moom la fi jël di nuyu soxna Adja Binta Thiaw di jaarale ci moom di nuyu mboolem axawaat yeeg bokk yu jigéen yi nga xam ne teew nañu ci jataay bi tey jii. tey nag dafa nekk bis bu am solo pour ñun au niveau de la haute autorité du waqf ndax xam ngeen ne waqf fi bu'dihi diini sëriñ bi Cheikh Ibrahim Khalil def naa ne leeral na ci wone adilla yi wone musawigaat diiniya yi ba nga xam ne yaakaar naa ne cëslaayal waqf fan la tegu ak lan la ci jullit mën a jële ci njëriñ ci àdduna ak ëllëg yowmal xiyaam yaakaar naa ne loolu lépp suñu ustaaz Cheikh Ibrahim Lo leeral na ko kon li nu fi indi tey ñun mooy ni mu nu leeral la ne keroog ba lislaam juddoo ba léegi booba la xabs juddu woon booba la awqaaf juddu woon ànd ak moom nag di màgg fu lislaam dem rek nag waqf dem na fa ci mashriq al arabi ci Afrique ak ci monde bi yépp mu mel ne loolu dafa évoluer parce que ñu baree bari dinañ gis dimension religieuse u waqf mais dañuy xam ne aussi waqf dafa am une dimension économique et une dimension sociale ndax modèle bi nga xamee ne si moom la waqf di proposer modèle la boo xam ne dafa am lu muy apporter ci yokk koom-koomu réew ak màggal ko ak di liggéey ci li nga xamee ne si tey état yépp duñ ci liggéey muy le développement durable benn modèle la boo xam ne si impact économique am dafa am ñaari dimension mooy dafay liggéey ci wàllu économie mais di liggéey ci wàllu social mu am beneen dimension muy dimension sociale bi nga xam ne day permettre ñu mën a taxawu jafe-jafe yi nga xam ne moom la aw askan di dund pas individuellement benn par benn bu soxla nga yëkkati jox ko mu fay mu liggéey mu faj soxlaam waaye proposer ay solution durable yoo xam ne si solution yooyu bu ñu ko jëlee topp ko économiquement socialement day régler ay problèmes yu baree bari ci askan yi di jànkoonteel ci wàllu ñàkk a jàng ci wàllu ndóol ak ci ñàkk a wér ndax am na ay propositions yu ci def ci biir loolu l'État du Sénégal
bi mu demee ba yëg boobu que ne ñun sunu maam yi sax dañu daan def aw xaaf dëgg la ay exemple am na fi Serigne Mourtada Mbacke def na ko ñeneen ñu baax ci askan wi di ay mag yu xam diine te doxal ko def nañu ko mais li ñu constaté mooy modèle économique bi pour mu mën a dox ni mu war a doxe dëgg-dëgg mooy il faut ñu organiser ko codifier ko normaliser ko ba nga xam ne ku koy defati dafay am foo koy tënk muy chez le notaire tënk gu nga xamee ni si day tax loolu nga xës def dootu jeex kenn du ko donn comme ni ko oustaz waxe léegi kenn du ko maye kenn du ko joxe te loolu bi ñu defee gëstu fii ci Sénégal dañu gis ne benn sénégalais moo ko jotoon a def 1907 fële ca Ndar ñu di ko wax Ahmed Gora Diop ci benn notaire bu ñuy wax Ahmed Diaber ca la demoon bind fa waqf boobu boo demee Saint-Louis ba léegi muy téeméeri at ak nangam mi ngi dund dem nañ fa visiter nañ ko ma ngay dund ba léegi loolu li mu tekki moo di ne modèle boobu boo demee ci réew yi nga xamee ne si waqf dund na fa téeméeri at ñaari téeméeri at ñetti téeméeri at dafay permettre benn accumulation des richesses boo xamee ne si dafay tax muy màgg ndax ni ko oustaz waxe fi mooy alal joo xam ne dañ ko rënk dañ ko jéng dañ ko tënk ba nga xamee ni si suñ ko xësee dajale teg ko place am màgg rek la mën a def waaye dootu dellu ginnaaw mu nekk benn modèle économique boo xam ne day régler ay situation yu baree bari boo demee Turquie tey 19 université fukki université ak juróom-ñeent aw xaaf moo koy financé am nañ ay hôtel am ay hôpitaux am yépp te loolu lu ci nekk lañ koy proposé ci ay solution day nekk yoo xam ne day ànd ak yombal di dimbali askan wi bi nga xamee ne état Sénégal gis na dimension yooyu nga xam ne moom la wax fu am muy dimension économique c'est dimension sociale ak dimension religieuse bi mu am ci le président de la République Macky Sall jël dogal ci benn loi ñu proposé ko à l'Assemblée nationale en 2015 ñu di ko wax loi 2015-11 du 6 mai 2015 loi boobu taxawal li ñuy wax haute autorité du waqf jox ko mission wu lépp lu nga xamee ne si mooy waqf yoo xam ne si waqf public la maa loo xam ne état bi moo koy def ndax état day def waqf ndax moom personnalité morale la boo xam ne mun na def waqf lii ngeen woote tey jii ñu bokk ko muy waqfu daara mais état du Sénégal moo ko njëkk a def soo demee fii ci école Amadou Alassane Ndoye bii école primaire bu nekkoon Amadou Alassane Ndoye siiw na ci Ndakaaru le président de la République dafa jël décret jël terrain ba yépp mu jox ko haute autorité du waqf boole ko ak mobiliser ay fonds yu tolloog fukki milliards ak ñaar ne ñu tabax leen fi benn immeuble boo xam ne fukki étage la ak juróom benn am na ay plateau bureau am na ay dëkkuwaay lépp lu nga xamee ne si immeuble bu moderne dina ko am li ñu xalaat ne war nañ ko ca génne par at mooy lu mu tuuti mu mat milliard et que instruction bi nga xam ne moom la président joxe te ginnaaw moom mooy waaqif bi foofu parce que moom mooy personnalité morale état bi dafa wax ne bépp dërëm bu génn ci immeuble boobu na ngeen ko dugal ci daara yi loolu waqfu daara la bu nga xamee ni si bii bu ñëwee dafay ñëw dolleeku ci loolu ba nga xam ne la nga xamee ne mënuñu fa egg ci liggéeyu waqfu boobu ñu mën koo taxawee beneen bi mooy fi ñu tàmbalee tey jii muy waqfu monétaire bi nga xam ne moom lañ def ni tey mooy dajale xaalis boobu tamit dafa génne beneen décret créer benn waqfu monétaire bu nga xamee ne si dafa wax ne at mu ne dana ci dugal 1 milliard ci biir waqfu boobu ngir buñ ëllëgee buñ ko investir lu ca génne ñu dugal ko ci régler les problèmes sociaux yi nga xamee ne si pour néew ji doole yi ci nga xam ne si ñoo nekk ci réew mi kon li ma bëgg a wax moom moo di ne waqfu tey dafa am benn solution bu mag bu muy proposer bu nga xamee ne si nekkatul benn nit feebar nga di ko may mu jënd ordonnance am
wala benn xale bu jàngul nga di ko dimbali pour mën a jàng mais proposer des solutions durables yoo xam day tax nga tabax hôpital day tax nga tabax université day tax nga joxe ay jàngalekat nga tabax ay écoles yoo xam ne jàng ak di saytu daara yi loolu nag ci liggéey boobu li ciy suñu rôle mooy yéen lu mel nii ngeen taxawal ñun dañu ne luy suñu rôle mooy jàppale leen encadrer leen teg leen ci benn pas yi nga xam ne moom la état bi wax moom la loi bi wax ba ngeen mën a jot li nga xamee ne si mooy mbubb mi ñu leen war a solal nga xam ne daf leen di jox li ñuy wax benn organisation boo xam ne day nekk bu utilité publique su boobaa nag dafa am ay njëriñ yu bare ndax da ngay ne am ay exonération ci ay taxes ak ay impôts ak ay douane ak yoo xam ne yépp yoo xam ne bu ñu leen xësee solal mbubb moomu ndax xam nañ ne léegi askan wi ngeen di liggéeyal su boobaa da ngeen di mën a jëriñu ci yooyu loolu nag moo tax bis njëkk tey ñu tàmbali ak yéen pour ñëw xool toog ak yéen xam li ñuy dajale parce que dès que ñu dajalee ko rek asla la parce que aslu waqf la maanaam dërëm bi ñuy dajale tey du dërëm bu ñuy dem di dépenser ji ci saase ca daara ja waaye dërëm la bu ñuy tabaxee dërëm la bu ñuy investir suñu paree nag la cay génne nag la ñuy yóbbu daara ja su ëllëgee bu yàlla defee ba mu am faayit su boobaa ñu mën cee liggéey ci yeneen i daara xëy na fi may mujje mooy ci wàllu daara yooyu ci waqf monétaire boobu nga xam ne moom la président de la république wax ne nañ ko taxawal acte bi ñu ci njëkk a posé ñun au niveau de la haute autorité waqf mooy at mu ne ñu jël téeméeri junniy ndongoy daara dugal leen ci CMU yoo xam ne ñun ñooy jël ko en charge inscrire leen ñuy faju ñoom ak seeni sëriñ daara ak seeni nday daara loolu mooy suñu programme par rapport ak loolu am na yeneen lu bari mbir mi yaat na lool mais waxtu yu mayewu ko incha allah bu ngeen nu fekkee fa nga xam ne si fa la nu nekk dinañ ci waxtaan gën cee yaatal te coordination bi dinañ ko def ak waa li nga xam ne si mooy association ànd liggéey daara di tàllal loxo association yépp nag ak mbooloo yi yépp ak nit yépp nag parce que nit mën na ko def mbooloo mën na ko def un individu mën na ko def su ngeen ñëwee dinañ leen teg ci yoon won leen nan ngeen di def ba nga xamee ne si njëriñal waqf da ngeen ko mën a jëriñoo te da ngeen contribuer ci li nga xam ne si moom mooy économie réew mi contribuer ci régler les problèmes socio-culturels yi nga xam ne moom la réew mi sant moom la réew mi di jànkoonteel ñoo ngi leen di sant di gërëm wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallam macha allah waaleykum salaam Serigne Amar Lo bu haute autorité du waqf macha allah wax ji leer na tënku na xam naa liñ ci mën a tënkaat téye ko rek moo di Cheikh Amar Lo nee na waa association bi ñëwee ci ñun liñ ñu wax ba tax nu fas yéene àndante ak ñoom moo di tey jii li ñuy laaj war koo jëme ci projet bi loolu aw jiwu la aw jiwu nag kenn du ko yëy sa baay aw jiwu kenn du ko yëy kon nee na li ñuy dajale tey aw jiwu la dañ koy ji mu fas yéene sax meññ màgg nekk waqf bi nga xam ni moom la ñu fas yéene taxawal tey tàbbi na ci nopp yu baax a baax incha allah tey lu fi jógee rek dana dem ci fi ko kilifa yi waajal